ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Buzz 221 HD. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen sargal di nuyu suñu gan yu tedd yi di ci jiital l'honorable député Cheikh Bara Dolly Mbacké di nuyu Serigne Cheikh Thioro di nuyu monsieur le maire Abdou Mbacké Ndaw di nuyu soxna Fatma soxna Astou ñu jàllaleen ma ko ci délégation bi ngeen ànd ak yëpp di nuyu toute la population de la commune de Sadio di nuyu suñu responsable yëpp di nuyu imam yi di nuyu l'ensemble des chefs de village di nuyu jigéen ñi teg ko ci loxol suñu présidente suñu yaay soxna Ndeye Marème Loum di nuyu ndaw ñi di nuyu kilifa yi mbokki Sadio lay waxal mois de mai dama def sama déclaration ne soxla naa doon candidat commune bu Sadio. Buzz 221 HD. ngeen teg ñu fi ndax projet bu ñu leen indi loolu programme bu ñu leen indi loolu su ma neexee sax ma ne bilan bu ñu fi defoon parce que ñun rek ñoo doonoon le seul candidat bu ñeme woon a taxaw yëkkati loxo teg bilan teg programme ñun rek ñoo ko fi mas a def sama kanam askan laa taxaw na ma ko taxawoon en janvier tàllal leen loxo ne leen fépp fu soxla askanu ak bi saa nekk dinaa fa dem ak lum jar dinaa ko def te duma leen mës a trahir ngeen wóoluñu ba teg ñu fi ci foofu laa nekkaat naan leen fépp fu njëm intérêt wu commune bu Sadio kese moo ñu yëkkati te intérêt wu commune bu Sadio fii la nekk intérêt wu commune bu Sadio ci carte bu jaune bi la nekk intérêt wu commune bu Sadio ci intercoalition Wallu Yewwi ci la nekk ndaxte ñun le président Macky Sall en 2012 commune bu Sadio daf koo fal référendum ñëw mu gagné fii à 85%. élection législative 2017 fii ci Sadio Benno Bokk Yaakaar moo fi gagné woon 2019 commune bu Sadio falaat ko à 73% te Sadio nekk ci commune bi gën a reculé au Sénégal ñu ñëwoon tàllal leen loxo ne leen Benno na fi jóg ci local yi lañ commencé parce que projet bi yëwul ci local yi rek dañ ñëw neen Benno doyal nañ ci ñu commencé au niveau local le 31 janvier ñu jëlee fii ñi jiite woon du ma leen wooye sax maire parce que bu boobaa dañ leen di jox cër parce que liñ nekkoon matuñu ko le 31 juillet mooy deuxième étape bi li des a gës néew ci bennoo maanaam fële ci assemblée nañ leen fa xas 2024 ñu toj jàng yi mooy 2024 Benno Macky Sall Benno Bokk Yaakaar ak seen président Macky Sall abal ñu réew mi mooy am loolu mooy projet bi parce que dañuy ay ndaw dëkk ci dëkk bi te ñoom mosuñu ñoo jëriñ dara dañuy mas di jëriñoo ñi ngi taxaw nag naan ñu tali mel ni daf ñoo jokk ñuy sénégalais comme tous les sénégalais
te askanu Sadio lenn lañ leen di wax 5 ans lañ ñu fi teg balaa 5 ans yee jeex tali dina jaar fii ci Sadio bu ma tegaloon 2000 ma wax Buzz 221 HD. parce que neexuñu ko ci le 31 juillet département bu Mbacké loolu moo fiy gagné Inch'Allah ak yeneen département comme ça majorité bi mu daan am mu ñàkk ko en 2024 ñu jëlee ko fi fal président bi ñu mën a defaral suñu Sénégal mais li teew mooy le 31 juillet nañ fal la liste wàllu fii ci département bi pour ñu maanaam suñu député ya ñuy xeexal fële au niveau national fulla ji ñu amoon le 23 janvier fulla jooju yaakaar na mi ngi ci yéen ba léegi parce que àndu leen ak cuune àndu leen ak ab tappe ndaw nañ tuuti nañ nee nañ suñuy at ñëw nañ waaye ñoom fit lañ nag fi nu waa Mbacké amoon ba ne duñ fay dox pendant 2 ans ñoom ñu ragal monsieur le maire dama lay wax ne ñoom 19 milliards lañ dépensé ci ndox mi jugee Sadio ca Mbacké mais di leen wax ne nag mbaaw waa Mbacké naanagu leen fulla ca ngeen am pour ñàkk a fay ndox fulla ju raw jooju am naa ko man pour ndox balaa muy jugee Sadio dama ci am lu leer jeunesse bi ma leen njëkkee bind première lettre wuyuñ ma bindaat beneen wuyuñ ma taxaw ak samay tànk wax ñu ne ma dinañ ma woo ma demaat fa ñu woowa ma ñëw jàkkaarloo tous les directeurs yi fa nekk ñu ne ma ndox mi ndoxam état la suuf si suufas état la te gas nañ ko war naa jëm Mbacké. Buzz 221 HD. dina dem de waaye du léegi parce que fii ak ñun gisuñ ci suñ bopp du dem te incha allahu rabbi dinañ ci gis suñ bopp parce que am nañ fulla ji am nañ fayda ji la ña fi nekkoon amuñu woon fulla wala amuñu woon fitu def ñun am nañ ko parce que yaakaaruñ ci benn politicien pour dundu président Macky Sall man fii ma toog ci Sadio mënu ma fee jëlee sama baat ca kaw man askanu commune bu Sadio ñoo ma fal pour 5 ans te incha allahu rabbi man maa fi toog ba 2027 moo tax le président du ma ko neexal du ma ko rayal ginnaaw di leen wax ne jël leen la situation en main mbir mi moom leer na Sadio xam nañ fi mu féete barki démb waa beneen camp bi ñëw nañ fi ànd ak seeni élu mën naa ko waxee noonu waaye délégation ba jóge woon Touba moo ëpp liñ fekk Sadio te kon yaakaar naa ne tungu na du teew ñuy nataal Sadio yeewu nañ Sadio jël nañ situation bi en main di leen wax ñi ngi leen laan leen Ablaye Wade ak Ousmane Sonko ak leneen waaye li ma gëm moo di ne président Ablaye Wade lim def fii ci Sadio Macky Sall defu ko loolu moom lu leer la bu ngeen xool ñaari bilan yi Macky Sall li fi Ablaye Wade def Macky Sall defu ko sunu doo bii leen tim nii Ablaye Wade ko fi def raaraan bi ngeen jaar bi ngeen di ñëw Ablaye Wade ko fi def Mairie ba ma nekk woon di liggéey Ablaye Wade ko fi def gouvernement bi président Ablaye Wade moo ko fi indi affaire bi nag du Ablaye Wade nag pour mu leer nag affaire bi du Ablaye Wade affaire bi département bi la affaire bi Cheikh Abou Bara Dolly la affaire bi Cheikh Thioro la affaire bi monsieur le maire la affaire bi Soxna Fatma la affaire bi
soxna Astou la affaire bu Diogomaye Diaw la kon Buzz 221 HD. en général suñu gis tax du toll nii parce que ni ma gars yi xamee mooy ñëw rek tënk ko ci 3 minutes waaye bés moom lu mu toll rek lañ koy tollale ñi ngi jaajëfal bu baax a baax suñu gan yi di jaajëfal délégation yu jugee ci village yëpp di jaajëfal responsable yëpp di jaajëfal responsable yu jugee ci quartier yi ci dëkk bi di jaajëfal généralement toute la population de la commune de Sadio di jaajëfal la comité d'organisation bi ma taxawal ni en un temps record di jiital seen président Assane Diop mu yóbbu ñëpp plus de 30 personnes démb ba léegi ñoo réglé lii amul benn dërëm buñ leen fay nit ñi ñun duñ leen fay pour ñu ñuy liggéeyal bu ma ne sax la ñuy liggéey parce que fii ku fi nekk rek sa bopp a tax ngay ñàkk parce que suñu avenir ñoo ko war a jël en main fii ci Sadio ñun xam nañ ci dara suñu bilan ci 6 mois moo bilan bi fi gars yi def ci 7 ans su ma nekkee sama loxo ca kaw heure bii daaw man sama mbaam mi dama daan rooti waaye ren gisaguma ko rooti loolu rek succès la pour loolu ñu mën ci continuer nag il faut ngeen jàppale ñu le 31 juillet ñu dóoraat Sadio la liste wàllu gagné fii gagné ci département bi Benno Bokk Yaakaar ñàkk majorité ñi ngi jaajëfal ñëpp di nuyu ñëpp di baal ñëpp àq di baalu ñëpp tamit di ñaan yàlla may ñu ndam. bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba.